salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm patron bàyyi ma def tontu national comme ça parce que olof nee na ku wax waxul ku jottalee wax mais olof dafa juum ci foofu quoi effectivement ki wax moo wax. léegi internet nag bi may wax ci neutre bu dagg yan jeexital la mën a am ci installation bu fekkee tey 3 phases bu fekkee 3 fois 400 volts bokkul ak 3 fois 230 je m'explique. réseau biphasé entre phase ak phase boo jëlee sa 3 phases lay nekk mais entre phase ak phase bu nekk day génnee 230 volts phase 1 ak phase 2 boo ko tegee 230 volts nga am phase 2 phase 3 boo ko tegee 230 volts ngay am phase 3 ak phase 1 boo ko tegee 230 volts ngay am donc dafa am réseau yu existé te noonu la bindoo léegi nag mu am réseau boo xamante ne 3 fois 400 volts la mooy diggante phase ak phase 400 volts diggante phase L1 L2 L3 ñoom ñëpp diggante bi koo ci teg ak moromam 400 volts ngay am foofu noonu bu rupture amee en triphasé neutre bi bu daggee maanaam neutre bi dog moo wax olof neutre bi su dogee ce qui va se passer moom mooy après tension bi day augmenter lu tax muy augmenter parce que appareil dañuy jàll en série te ñëpp dañ xam ne câblage en série couplage en série day additionner tension bi donc effectivement ce neutre bu daggee day indi jeexital ci installation bi parce que neutre bu daggee ci poto bi bu defee rupture rek tak après phase yi mën nañu jàll en série te bu boobaa day indi jeexital ci sa installation parce que boo sondee da ngay am ay on va dire ay 270 280 volts te yooyu xajul ci appareil donc léegi nag soo d'accordee baax na soo d'accordul aussi baax na de toute façon internet nekkuñu fi pour nekk ci live bi di werante di saagante di dóorante ay commentaires gars yi amuñu temps boobu le temps c'est de l'argent le temps bi ngay nekk di werante ci benn affaire gars yi ñu ngi récolter xaalis feneen donc wasalaam.